لم يبدو مثل المصطفى محمد سرا وجاها في بلايا الصمد. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké xalifa général des Mourides yàlla na fi yàgg te wér ci kilifteefu Serigne Mame Balla Mbacké Gelongal xalifa Mbacké Kajoor Serigne Amdi Moustapha Mbacké xalifa Serigne Modou Mbacké Gelongal Serigne Abo Mbacké xalifa Serigne Abdoul Karim Mbacké soxna Mariamu Mbacké moom soxna Ami Cheikh Mbacké Serigne Fallou Mbacké xalifa Serigne Cheikh Penda ak mboolem njabootug soxna Penda Buyo Ba ak mboolem njabootug soxna Fatim Mbacké Penda Buyo ñoo am mbégte di leen yëgal ak a woo ci màggalug soxna Fatim Mbacké Penda bintu Cheikhul Khadim ñu ciy fàttaliku waale njabootam gi muy Serigne Modou Mbacké Gelongal Serigne Abdoul Karim Mbacké ak soxna Ami Cheikh Mbacké bis bi ñoo ngi ko jàpp samedi dëppoog le 11 janvier 2025 ci Touba Daarul Minan kër Serigne Modou Mbacké Gelongal di ko yëgal mboolem askanu Mbacké ak mbosoobe ak képp ku ñu bokkal Mame Maram Mbacké di ko yëgal mboolem cheikh Serigne Touba yi di ci beral ab woote njabootug Serigne Mbacké Kajoor borom Mbacké Kajoor rawatina waa kër Serigne Omar Mbacké Gelongal di ci woo mboolem askanu wuru maadi yu yépp di leen xamal ni bés bi seenu bés la di ko yëgal mbokki jullit yi mbokki taalibe yi bàyyiwuñu kenn di ci woo mboolem daaray alxuraanul karim yi ak jàngkati xaside yi ren nag màggal gi ñoo ngi ko tuddee soxna Maymunatu Mbacké bintu Cheikhul Khadim programme bi nii lañu ko tëralee bu ñu xëyee 9h ba 12h daañu yendoo jàngum alxuraanul karim ak xaside ak ziar 14h ñu julli daal di bernde bu 19h ginnaaw bu ñu jullee timis daañu fa amal waxtaan wu yaatu ci teewaayu mboolem kilifa yi di waxtaanu diine woo xam ni Serigne Sam Bousso Abdourahmane moo koy amal ginnaaw waxtaan wi ci la ñuy ñaan ñëpp daal di yeeweeku bis ba ngoog di màggal gi nga xam ni moom lañ jagleel soxna Fatim Mbacké Penda ak njabootam gi mu war a nekk samedi dëppoog le 11 janvier 2025 ci Touba Daarul Minan kër Serigne Modou Mbacké Gelongal di ñaan képp ku ci teew yàlla faj say aajo ci barkeb Cheikhul Khadim wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.